asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yonent ba alayhi salaatu wasalaam dafa bari woon lu mu doon ñaan boroomam saxal xolam dëgëral ko ci diine lislaam daf daan wax allahuma yaa muqallibul qulub thabbit qalbi ala diinik yow sama borom yow mi nga xamante ne yaay wëlbati xoli jaam ñi maa ngi lay ñaan nga dëgëral sama xol saxal ko ci diine lislaam kon ndekete ñun dañoo aajowoo fu ñu toll di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral suñu xol saxal ko ci diine lislaam ndax à tout moment saa su nekk rek nit ki xolam mën naa jéng dem ci leneen loo xamante ne lu wuuteeg lislaam chaque instant nit ki mën nañ koo woo ci loo xamante ne du alquran du sunna mu dem wuy ji chaque instant nit ki maanaam xolam mën naa jéng dem ci li ñuy tuddee xawaa mu daat koy topp moo tax mu doon ñaan allahuma yaa muqallibul qulub thabbit qalbi ala diinik yow sama borom yow mi nga xam ne yaay wëlbati xoli jaam ñi maa ngi lay ñaan nga dëgëral saxal sama xol ci diine lislaam moo tax boromam moo ko dëgëral xolam saxalal xolam ci biir diine lislaam moo tax borom bi subhaanahu wa taala di ko wax ne ko walaw laa an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila yàlla def ne ko su ma la saxalul woon su ma la dëgërul woon mu ne ko xaw ngaa jéng tuuti rek dem fekk ci lenn li nga xamante ne yéeféer yi dañ la ciy woo dégg nga mu ne ko idan boo ko defoon nag la azaqnaaka mu ne ko dinañ la mosal difal xayaat wa difal mamaat mu ne ko dinañ la mosal mbugal moo xam ne dañ koo fulandi booy dund ak boo faatoo mu ne summa laa tajidu laka alayna nasira te doo fekk ci ñun koo xamante ne daf lay dimbale kon xatta yonente ba alayhi salaatu wasalaam boromam moo saxal xolam dëgëral ko ci diine lislaam ba nga xamante ne lépp luñ ko mën a woo lu dul li nga xamante ne moom la ko boromam sant du wuy ji woote boobu noonu kon ndekete ñun ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci ginnaaw xeetu yonente ba alayhi salaatu wasalaam dañoo aajowoo fu ñu toll nañuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëgëral suñu xol ci lislaam ndax bu dul loolu mën nañ laa woo ci loo xamante ne du lislaam ndax bari na ay woote yoo xamante ne ñi ngi koy woote yoo xam ne wallahi al azim du lislaam ay mbir yu sori lislaam du alquran du sunna du ijma du qiyaas ñeenti masdar yi amul benn boo xamante ne nangu na woote yooyu nga xamante ne dañ koy woote ci réew mi ak ci yeneen réew yoo xamante ne maanaam yu bokkut ak Sénégal kon nit ki nga xam ne da nga koy topp ci diine war nga koy laaj bu baax a baax nañuy poser question ci ñi nga xamante ne ci ñoom la ñuy jëlee diine ndax lii nga may wax ci diine ndax lii nii yonente ba alayhi salaatu wasalaam ndax loolu la façon ndax saxaaba yi nga xamante ne ñoo àndoog moom ndax nii lañ ko doon jëfee ndax nii la ko yonente ba alayhi salaatu wasalaam doon defee ndax yonente ba alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa taala garanti ku ko topp jub wa in tutiuhu tahtadu moom la borom bi garantil ne ku ko topp jub te bu ngeen bëggee borom bi subhaanahu wa taala bëgg leen jéggal leen seeni bàkkaar mooy nañu topp yonente ba alayhi salaatu wasalaam yàlla bañ na ko ba dafa maanaam examen di leen nattu ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo bëgg yàlla yàlla def ne qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo bëgg yàlla nañ topp yonente ba alayhi salaatu wasalaam loolu la yàlla wax mu ne ñi nga xamante ne dañoo wax ne dañoo bëgg yàlla mu ne nañ topp yonente ba alayhi salaatu wasalaam bu ngeen ko defee yàlla dina leen bëgg jéggal leen seeni bàkkaar kon ndeke ne ni ñuy xamee ne yow da ngaa bëgg yàlla da ngaa bëgg yonente ba alayhi salaatu wasalaam ñi ngi koy xamee ci topp gi waaye nekkul ne maanaam di ko tagg di way di organiser ay daayira lu ne ñu dugg ci di wax ne maanaam ay programme yu dul jeex bëgg yonente ba alayhi salaatu wasalaam ñi ngi koy xamee ci maanaam ci topp mooy ci pas-pas ci jëf ci jaamu yàlla ci lépp nga topp ci yonente ba alayhi salaatu wasalaam foofu la ñuy xamee ne kii bëgg na yonente ba alayhi salaatu wasalaam wala bëggul yonente ba alayhi salaatu wasalaam